bés bu géero Njie Ami Fayako délégation Falikan Narokija taraf délégation coalisée Falikan aref responsable politique fama kam commune ne to agin Mbelongouth Olof Falikan aref président zone meke no nawetan ke no commune Thiomby Falikan aref o Thiadiaguine maak kam sax le Sénégal yaga Falikan na rokida nene animation bés bu géero Njie Ami Fayako waa lese a Njombi Njie Ami Fayako daan na bés bu géero waa lese a Njombi final